dafay dajeek ak beneen siyaar boo xam ne magi Touba Sam yi nee nañ sëriñ bi moo leen fi yebaloon ngir ñu jaar ci siyaar si ko doogay jàll nee nañu magi Touba Sam yi la nee na kii mooy suñu baay Aline Wade nee na moom moo jiite fédération bi ñu sos foofu kii mooy Baye Jabel Diop waaw waaw moo nekk Ndakaaru waaw moo fa nekkal sëñ bi. nee na moo nekk Ndakaaru nekkal fa sëñ bi waaw mu mel ni ndigalu sëñ bi bi ñu am ngir jaar bi dafay dajal bi ñu siyaar bi mu mel ni beneen tawféex la mu mel ni moom mi Baye Cheikh nag dañoo joxoon ay barkeelu nee na yii sëñ Basiiru moo ko joxe woon nee na ay ñaani oto la nee na dafa bëggoon kenn ku ci nekk am ko ñu séddale ko ci mbooloo mi bu matul ñu xool nu ñuy def ba ñëpp am bu matul ma dolli ko kay. nee na bu matul mu dolli ko kenn ku ci nekk bu la neexee yor ko ci saw gisee ba saw saat ba saw maset waaw nee na lépp lu jëm ci machine ba oto rek ku ci yëngu maa ku ciy kii rek nee na bëgg na nga am ko daal di yëkkati ñetti junni yi ndax dama ko gàntal mënu ma dégg ko ba noppi doo ko am looy waxaat ndax nee na moom ndongo la te day soog a tàmbali la xasaay moom it daal di yëkkati ñetti junni yi daal di koy teg sunu loxo loolu nag diis na nu lool waaye ñun ñi barkeelu googu moo ñu fi indoon siyaas lii nga nu defal moo ñu fi indoon moo tax it lii dañuy diis lool lii nangu nañ barkeelu ko waaye lii dañ ko bëggoon a defar addiya daal di koy dugalaat ci siyaar gi ñu fi doon siyaas yi ngir gën a mën a sàkk lu baax rek ndax gëm nañ ni mi ngi fi barkeelu gii nag moom nangu na la léegi nag waaye foofu may ma tontu la boobu bismillah man naa di waaj ñu ni sëñ Abdou Karim mu ngi sëñ Fàllu dama faa yegg di ko siyaare ba ma ko siyaaree bay jóg bu dindi xaalis di ma jox daa bàyyi sax ba may jóg bay dem mu jox ko bëkk néeg bi ñu ko dabal ma kee joxal ma ko ba mu yëkkatee xaalis ba di ma ko jox ma daal di wëlbatiku ñëw ba ci sëñ Abdou Karim ma ne ko nun de dañoo miinu mbàkke buy liggéey di jox ab Baay Faal nun doon ko miinu te lii nga ma jox réy na fi man diis na fi man mu daal di ma ne barke sëñ Fallu Mbàkke di nga ko yóbbu ma ne ko dinaa ko yóbbu boo gi ñu sëñ Fallu dinaa ko yóbbu mu ne lépp loo xam ne lii dem nga ci taalibe di ko seeti mu yëkkati ko teg ko ci say loxo loola dara nekku ci njariñ rek a ca ne xam nga li bon ci ab taalibe mën naa mu ne ma ngay dem fi sëriñ di ko laaj te yéen laaju leen kon loolu bu leen ko sëñ bi joxee dafa bëgg ngeen di mëndikoo ko mu dolleekoon li ak dolli ko ci yéen ak yu yokkut loolu jërul nga di ko delloowaat addee ndax nii mu ko seetee ba jox leen ay nit ñëw na fi ba tàyyi te joxu leen kon su ngeen waaxoo ba ñëw fi mu yëkkati ko te ko ci seen loxo def leen ko bànneexu biir te ngeen jee ko doomi sëñ Abdou Lahad di sëñ Abdou Karam dem naa fa mu dindi fukki junni jox ma enveloppe ma ne ko sëñ bi lii du ma ko yóbbu dimbali ma ngir sëñ Abdou Lahad Mbàkke mi nu bokk nga téeg mu ne ma barke sëñ Abdou Lahad di nga ko yóbbu ma ne ko dinaa ko yóbbu ndax ab kilifa sax ñaanatuma yàlla mu di ma jox ma di ko delloowaat ñaanatuma bu fekkente woon ne maa dem ba laaj ko mën nañ maa wax ni maay laaj waaye nag ki nga ñëw fi moom mu yëkkati yor ay yéeneem ci yow ak yiwam ci yow yiwam moom la leen jox bu téye ko bu ko delloo mu ci aju man kat loolu laa aman lu may wax ci yéen ndimbal la ci yéen nag ak jariñu ci yéen la tam nag bu leen ko jéem a delloo naan dañ ko joxewaat addee ndax addee laa doon joxewaat ñu ni ma addee du demee noonu moo tax ma téewoon kon dimbali leen ko téye leen ko yéene ji mu am ci yéen ak pastif bi mu am ci yéen ngeen dimbali ko ba mu yeggale ko ci yéen loolu rek laa leen jërëjëf Diop Diop sànni si kàddu. bismillah ma ne sànni si kàddu. damay dem ndigal lu mel loolu tax a jóg. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ bi de man damaa xaw a am lu ma bett ndax biñ fi sëñ bi yebal de ñun xamuñu ne woon nañ dajeeg ay kilifa kii de suñ kilifa la sëñ Basirou Fall mi ndax ci maam Cheikh Ibra Fall la bokk te biñ ñëwee lu jóge ci maam Cheikh Ibra Fall ñëwaat fekk si la loolu dafa nekk loo xam ne lu sedd suñu xol la ndax sa digganteeg sëñ Modou Moussa Fall ak sa digganteeg sëñ Cheikh Fall bari na ci ñu yendu si naa fi lu bari nga wax ma ko mu nekk loo xam ne mënu maa jaaraat ci kàddu ya si karkat yu mag yi ya nekkoon ci yoonu Baye Fall yi
ca tàmbali ay Sidi Karim ñëpp la ma tudd seen tur ba ci sëñ bi Njaay ñu fekkoon keroog Thiès Baye Matar Njaay benn kaye laa yor yooyu bari bindoon naa ko ci xama suma sax fu ma teg kaye bi waaye li ngeen def baax na li tax li ngeen def baax na dañu siyaare day tax a falu siyaare magum taalibe ci la ndax képp koo xam ne day jóg siyaare yi magum taalibe mën na faa dégg benn kàddu boo xam ne bii bu am njariñ la bu ci jàppee mën na dox ba am li mu bëgg waaw ndax képp koo xam ne dooleem jeex na tàkk ci yoon wi koo xam ne jëfkat la lii mu leen defal seede na ko yëkkati na ay xam-xam jox leen yëkkati koom jox leen ndax kat sëñ Cheikh Fall nee na am indi rek laa ci xam lii mu leen jox bu ngeen ko jëlul jëfandikoo ko dajale ko joxaat ko addiye keneen nag wala ngeen dajale ko dugal ko ci seen liggéey loolu ba léegi da koy tax mu liggéey bu fekkoon lu mu leen jox ngeen delloo ko de am moom tamit ñoggi xol ndax ba léegi mi ngi takk laxasaay mi tekkawu ko te ku juboo woon ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor la te lii mu am fii teraanga gi tool bu mag bi yëpp diggante sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak jëmmam ji la te sëriñ bi ku mu gërëmul du def yenn yi ci yow doomam yëpp waa kër Cheikh Ibra Fall la leen tuddee sëñ Cheikh Fall Baye Góor mi jàmbaar la ñun xam nañ ci dara sëñ Moussa Fall mi jàmbaar la xam nañ ci dara sëtam yeeg doomam yeeg soxnaam yi yëpp fi ak taalibe rek a fiy dox ku fi yendu si toog fi ba ngoon doo fi dégg lu dul taalibe doo fi gis lu dul taalibe doo fi dund lu dul taalibe te koo xam ne da nga ne taalibe ngay xencu waxtu woo jógee ba dem tase magum taalibe lenn rek la war mooy taataan ak teewlu ndax kat la sëñ Modou Moussa Mbacke waxoon lay fàttali fu lu baax nekk mag mu baax moo ko fa yóbbu te bu fa saxee ab defarkat a fa dëkk mag mu baax ñii Fall yàlla na fi yàgg te defarkat yaa ngi fii sëñ Cheikh Fall Baye Góor sëñ Moussa Fall te ñoom kat ñun ñi yendoog ñoom ci tool bi ñoom war nañu ak taalibe du ay wax ay jëf la waaye bu dara desul lu soññee wax man te ñàkk xam nga nasaraan yi sax dañoo wax ne la pratique est la mère de la théorie Cheikh Ibrahima ñooy waxul dafa jëf waaye jëf jooju buñ koy wax ñeneen ñi danañ leen ko tudd ba mu dugg ci seen nopp waaye kenn ku teewlu boo royee di nga mën a jëlee loo xam ne lii foo demoo ne ko fa ndax la pédagogie par l'exemple la ñu wax ay waxi kese amul solo jëf rek moo am solo ñun nag ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ndax kat yoonu murid bu dee dox di dox ba egsi fii ay ndaw dajaloo ne dañuy xeentu fu Cheikh Ibra dugal loxoom ndax Cheikh Ibra fu mu dugal loxoom ku fa dem xam ne fii Cheikh Ibra loxoom dugg na te ba mu fi jógee lii Baye Cheikh Tall Galo waxoon maam Cheikh nee na waxtu fi kilifa gi jógee ndongo takk der yi bu ñu sikkaree fu ñu sukk fa la baatin ba nekk te gis nañ diggante maam Cheikh Ibra Fall sëñ Modou Moussa Fall premier xalif sëñ Cheikh Fall Baye Góor ba ci sëñ Moussa Fall Baye Góor ba ci borom Touba Sam jàddul fenn Cheikh Ibra ba léegi teel fi gën a nekk te këram gu ne njabootam a nga fa kon yéen bu ngeen jógatee dem di xenc lu mel nii na ngeen concentré wu ku ñuy jàngal sax te teewloo buñ la restitué loo li nga jàng day am ay lacune kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di bëgg ci yéen ndax ñun ba ñu gën a nekk ndaw nii rek lañ daan di ak fanaane si kar di jaxasoog mag ñi lu ñu am ñaari dërëm ñetti dërëm jox leen Baye Jibi Diouf mii di daan sikkar ba pare ñu yëkk suñ suuf di ko jox di kontaan ci moom di bëgg mu ne sikkaruma ñu ne sikkaru mooy lan mu ne kee toog cellel bi moo doon sikkar joxoñ sëñ Cheikh Fall xam ne diggante sëñ Cheikh Fall ak Baye Jibi la ca doxoon nit mënu la ko nettali sëñ Cheikh Fall moo àndoon ak moom ci baatin ñun saayir si lañ doon dund waaye baatin bi umpoon nañu xam nga sëñ Ndiaga wax na bi may dem di wuti soxna dama ñëw si Cabridis dugg waxtaan ak sëñ Cheikh Fall dama am ku mu bëgg ak ñeneen koy bëgg daay ñoom de am nañu ay xëy te man Fall yow rek la am Cheikh rek la am mu delloo ko addee ji ne ko génnal ba ci mbedd mi Jibi Juuf a ngi toog foofu wax ko loolu nga jox ko lii mu jox ko Jibi ngëpp ko ci loxoom fudd ne ku la ko teree am faatu Ndiaga moo ko takk am ci ay seex mu tudde kii sëñ Cheikh Fall Baye Góor tudde kii soxna Xadiloo keroog dañ fa yendoo si kër sëñ Cheikh Fall leen tudd ñu ànd ak moom ànd ak mbooloo moo xam ne Fass dañ koo yëngal ba mu yëngatu Cheikh Ibra du kenn du moom te ñi nga xam ne ñii dañoo jaxasoog moom mu dimbali leen ku leen gis xam ne dimbali nañ leen nii ñuy demee ci ay jotaay nga gis ko tawat am si biir kilo sëqat wàll ñëpp mbaax noonu la demee ku xas ba war ci fasu mbaax jëm ci baax bu baax wàccee ci yow da nga koy wàllaate kon na ngeen góorgóorlu ba ngeen dematee soowu jant wala fu ngeen mën a dem ba seeti mag ñi bàyyi leen xel ndaw ña mag ñi duñu seen morom da ngeen leen di siyaar waaye bu leen dem nag mu jeex wala rentee leen ñi ngeen bokkal jamono ndax mbir dox ndax bu mag ñi demee seen wàll jeex na waaye ñii dañu bëgg ñu gungeenu ba ci kanam waaye xamante leen nag ñi ngeen maaseel ñooñu ñooy seen ñi ngeen bokkal jamono wëllëre gi taxaw foofu ndax mag ñi par génération waaye boo ñëwee ba jël njariñ ci mag ñi
àndal ak ndaw ñi ngeen jël li ngeen war a jariñoo ko man de aw ma bëggumoon wax sax ndax waaye moom mi dafay koo xam ne kii ku ñu bégg la buñ ko xoolee rek suñu xool sedd sëñ Cheikh Fall Baye Góor ku ko bëggoon la ku ko fonkoon la te moom xam na ci dara njabootam yi xam nañ ci dara mag ñi am na luñ ci wax ñu xam ko moo tax ñun buñ fi ñëwee dañuy bég ni fii ku fi dugg da ngay bég fu Cheikh Ibra def dara ku fa dugg wana fa yar ak teggin di nga fa jëlee dara fii kenn mënu fi ñëw te jëlewoo fii dara moom dong de néew fi woon te gis nga ko mu def dégg nga li ma wax moom rek nekkul woon ca sëñ ba moom rek nekkul woon ca sëñ ba sëñ Cheikh Fall daana wax naan day am na magi taalibe yoo xam ne nii boo dee ñaan nga jóg dem te magi taalibe moo gën nga di ma dab fa ma nekk di ma wut naa ma defal mag ñaan kon magum taalibe lu am solo la lu bokk ci yëf yi lay doon dee leen ko ci boole man daal maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm ci defin yi ngeen def ndax yàllaa nu fi dajale te mën na noo nekk ci àll bi mbaa nu guddee fee ba buñ dikkee duñ leen fi fekk ndox ba nu yàlla dimbalee ba nu fekkante fii jërë ngeen jëf ñëpp la seen xol sedd fi mu ne bi nu duggee ci kër gi ñu ni yéene fi nekk képp ñun dañoo kontaan ba xamul ko jërëjëf ñaari baat rek laa leen ci tegal ana Matar Cheikh Ibra Matar Cheikh Ibra dani ku weesu la bëgg doo weesu sàkku loolu nag ba mu koy wax